Guy Marius Sagna, on est très fiers de vous. Vous êtes un homme déterminé. Et vous êtes un vrai Africain. Un Africain exceptionnel. Vous faites la fierté de l'Afrique. Guy Marius Sagna. li xew ci parlement de la CEDEAO xalal Afrique ñëpp ni ngi sa ginnaaw parce que dëgg moom kaani la koo tuuf mu toxoñu. Et c'est la triste réalité. Les Africains sont fatigués. baadoole yaa ngi gën di yokk ñii am tamit di gën di yokk ñuy gën di pauvre ñii riche di gën di riche ba kañ bu mu jaam moo fi war a jeex jubal jubbanti te Sonko Diomaye Sonko. Et c'est la triste réalité gis nga nangu